démb mag mi nee na loolu màndargam naafeq la képp koo gis muy doxe noonu xamal ne ab naafeq la. moo tax vaar li tax mu ñëwaat ci jamono yàlla de kenn du moom bu dul woon ak vaar parce que da ngay xool Abdou Karim lépp lim doon wax démb ñu ngi ko koy tegal mi ngi koy déglu ndax moom nitu internet la. lam doon wax démb ak li muy wax tey ça fait deux dafa woroo mais kon moom ci jëmi boppam war naa toog ne man maay kan la ma doon wax démb a ngi nii li may wax tey a ngi nii léegi nag ñaar yooyu noonu yow yaay seet yow yaay xool léegi nag naafiq kenn mënu laa wax ni kii la wala kii la mais ci boppam moom ci boppam bu bëggee xam moom ba xam naafiq la wala du naafiq na xool ci ay jëfam rek ak ci ay waxam na xool ci waxi démbam ak ci waxi tayam mag ñi noonu lañ ko tegtaloo noonu lañ koy wane mais munoo ne kii mooy naafiq wala kii mooy naafiq mais nit ki nga xam ne moom bëgg naa ràññet la lan mooy ak naafiq di gëstu moom ci jëmi boppam na commencé ci boppam wax jum doon wax démb ak wax jum doon wax tey ñaar yépp mu teg ko xool wax ju ci nekk est-ce que waroo na wala benn la bu dee benn rek xamal ne yow bokkoo ci naafiq yi mais bu dul benn rek dawal foo xam nga jëm foo la nga tuub bu baax a baax te génn ca loola mag ñi la nett la mag ñi la de nettu la mag ñi te niñ fi mu toll nii yooyu yëpp duñ ko xalaat waaw dañuy toog rek di wax bu ñu waxee lii bu ëllëgee ñoom jàpp nañ moom vaar amul lu leen neex la ñuy wax daal seen yoon newu ci lu ñu wax moom lu ñu xës a wax rek jaax lu ñu wax jóge ci la ca des dem ci la ca des te li ñuy wax kenn mënul xam lan lañ ci jublu lan lañ ci jublu du poste du dara poste moom kin koy jox day jàng day xam poste fii ci Sénégal dootuñu ko jox ku jàngul te xamoo mais boo xamul sax jàngoo sax nga def ay gëstu yàlla dina la dimbali sax nga xam mais dara waaw jàngoo xamoo ba pare bëgg ñu jox lay poste voilà joxuñu la poste rek fu na nga nekk fa di yooxoo ko wax mais nit ñi xam nañ loolu après nag bu yàggee nag nit ñi dañ ci yow ba set wicc sonal nga Ousmane Sonko te nag yaa ngi gën a wane sa bopp ndax ñu baree bari fi mu toll nii nag dootuñu la wóolu voilà ñu baree moom kuréel goo naratee dugg moom danañ la bàyyi xel bu baax a baax ndax yaa wane sa bopp yaay toog di wax rek voilà moo tax it nit ñi moom chaque jour saa su nekk ñuy noté rek ngay wax di dem rek voilà nit ñi nag dañuy dem ba xam ne nag yow mii moom ku leen di dugal ku lay dugal sa kuréel ak di la wax kooku moom nar naa am problème comme yaa mën a nekk fii di saam rek di wax Ousmane Sonko fi ngeen jaar gi ci ay yëpp di wax loo xam ne lan moo jar lii lan moo ko fi jar yow fi mu toll sa grandeur ak sa dignité voilà maanaam nit ñi fi mu toll nii c'est ay boo xamoon ne nga soofee nit ñi mais xamoo ko voilà kon sama gars yi voilà lii nekk na li nga xam ne nii moom lañ leen doon indil fii ci 94 Walfu Sénégal penc ji moom lépp lu fi ñëw lu nekk rek danañ ci indi suñuy analyse danañ ci indi suñu xalaat voilà partagé ko ak yéen parce que foofu la àdduna bi toll voilà moo tax lépp lu ñëw ci penc mi rek danañ ci def suñuy gëstu voilà def ci suñuy analyse suñuy xalaat voilà su ko defee nag ñu partagé ko ak yéen voilà bu ko defee ñu bokk ko jariñoo voilà nañuy bokk ndey di bokk baay di xàccandoo di dóorandoo Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar kenn ku ci nekk la nga doon ak la nga war a doon yàlla moom pare na ci yow bu yàgg kan daal 94 Walfu Sénégal daal lii la leen indil